di leen ziar di baloox di leen baal di ñaan yàlla doole ñu sutura bu baax a baax donc man Elhadj Mohamed Gueye nekk fii ci commune Ouakam di représentant gëm sa bopp fii ci Ouakam ci at mi nga xam ne moom la ñu dugg muy atum 2023 di wax ne 2022 mu ngi jeex yàlla defal ñu sutura li ci xew-xew si di ñaan lépp loo xam ne lu ñaaw amoon na ci yàlla dimbali nañu ba ñu génn ci jàmm ñuy dugg ci 2023 mu nekk an boo xam ne vraiment at bu bees la donc di nuyu également képp koo xam ne mooy autorité fii ci Ouakam di autorité coutumière religieuse étatique képp koo xam ne nekk nga fii di ñaan yàlla jàppale dimbali la ba lii la yàlla dénk nga matal ka jàmm ak salaam si daraje seen di wax aussi population bi di leen ñaanal jàmm di leen ñaamal sutur ak xéewal ba nga xam ne vraiment vie bi dina gën a mën a demee li nga xam ne noonu la war demee di ñaani jàmm fi ci Ouakam ci Sénégal ak ci àdduna yëpp ndax jàmm ci la lépp xaj def naa fa amul jàmm moom dara mën a fa évoluer waaye jàmm ji dafa am lu ko lal muy ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk àdduna muy kilifa ak ku mu mënta doon jàmm ji foofu la sookee war a sookee Sénégal yàlla fi jàmm doolu ñu sutura bu baax a baax ba li nga xam ne moom la jug yàlla dafa ñu si jàmm ba ñu génn ci jàmm donc Ouakam aussi yàlla def fi xeewal njiit yi fi nekk yàlla dimbali leen ba nga xam ne li ñu téye yàlla jàppale leen si sur le plan mondial aussi lépp loo xam ne moom mooy wàllu yëngu-yëngu ci wàllu adduna bi yàlla na ko yàlla jàmmal ndax bu foofu amee jàmm fii dina am jàmm te aussi li nga xam ne mooy suñu dund dina gën a yomb donc loolu mooy mbir mi nga xam ne moom moo la ñu waroon a jàllale di wax aussi Sénégalais yëpp ci li nga xam ne moom la ñu dugg muy 2023 bi yàlla ñu dimbali ci ba lépp loo xam ne muy contentieux ci wàllu doomu aadama yàlla dimbali ci ñu dugg ci jàmm génn ci jàmm ku nekk xam ne ne communication jamono ji doy na waar ci réew mi ba nga xam ne tey jii nii ku nekk mu ngi wax ku nekk mu ngi jëf waaye ñu ngi ñaan yàlla lépp loo xam ne xew na si yàlla jeexal ko si jàmm ndax àdduna toll na foo xam ne nit ñi dañu war di jàppalante nit ñi dañu war di suturaalante nit ñi dinañ war di def loo xam ne tey jii nii dafay jëmale kanam doomu aadama lii fi xew nag ku nekk xam na ko ku nekk gis na ko jiiñante beex tamante beex lépp mu ngi fiy xew waaye lépp li kalal mooy alalu àdduna rek ñu def ci attention bu baax a baax ndax dafay jeex te fi lañ koy bàyyi te ku ci nekk xam na ne boo ko utee it na nga koy utiliser dafa war a nekk loolu loo xam ne lu sell donc ñuy ñaan kilifa yëpp yi ko dale ci président de la république jëm ci ki nga xam ne ñooy kilifa nguur gi ak képp ku mu mënta nekk lépp loo xam ne war nañ ko wax war nañ ko def nañ ko teg ci yoon muy justice bi muy administration lu mu mënta nekk buñ ko tegul ci yoon dafay jëme dëkk bi foo xam ne warul fa jëm donc di remercier également suñu président Bougane Gueye Dany mi nga xam ne moom mooy kilifa des médias di ko ñaanal yàlla jàppale ko ba nga xam ne tey jii vraiment li mu bëgg yàlla defal ko ci réew mi yàlla na yàlla dolli ko sutur bu baax a baax dolli ko jàmm teg ko ci yoon boo xam ne vraiment dina si mucc bu nekk xam ne mucc jafe na si jamono ji ñu toll nii te yàlla na yàlla muccal ko ba nga xam ne li mu bëgg yàlla dina ko defal ak képp koo xam ne vraiment yaa ngi tegu si yoon bay dimbali doomu aadama yi ndax lii fi nekk mooy dimbali doomu aadama yi bu ñu leen dimbaloo rek ku ci nekk di nga gis ci li nga di ngay jëm kanam yàlla na yàlla dool sutura bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf. No more champagne and the fireworks are through. Here we are, me and you, feeling lost and feeling blue. It's the end of the party and the morning seems so grey, so unlike yesterday.